Touche bu Disse accompagné de Fils de Balla Youssou Ndour Gakou L'ex Balla Baldé ay Siro Baldé Balla da lay door kon jox la position léegi si bu Falaye Baldé préparé waaw léegi nag dañu bëggoon présenté ñaari mbër yi ana numéro ana Caatu Refane ata Mathieu maa ngi lay ziar ak mën a flow dana may ak faxas dañ préparé mais xanaa xamoon ni kii ko fu ma ci réew mi dafa bàyyi loxoom da nga ñëwoon maa si dem yàq waa loolu symbole la seen mag Balla Gaye 2 moo koy bàkkoo mënuñu koo bañ a barkeeloo waa mu gaaw nag yan mu gaaw ndeysaan saa waa jaa ngi noonu ak yoon Yàlla Muhammad ak ay daanaan borom Dakar borom social la waaw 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 ku def li la war wàcc